kii daa laaj ñan ñooy ulul azmi min ar-rusul. ulul azmi min ar-rusuli juróom lañ. ku ci njëkk mooy sang bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñaareel bi mooy nuux alayhi salaam. ñetteel bi mooy ibrahim alayhi salaam. ñeenteel bi mooy muusa alayhi salaam. juróomeel bi mooy isa alayhi salaam. moo tax borom bi tabaraka wa taala wax sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fasbir muñal kama sabara comme nu mu muñee ulul azmi ñi nga xam ne ñoo nekkoon waaye dogu yi mina rusuli ci yonent yi. muñal comme ñoom ndeysaan, muñal comme nuux, muñal ndeysaan comme ibrahim, comme muusa, comme isa ndeysaan. kon ñoom juróom ñooy ulul azmi mina rusul. lu tax ñu tuddee leen ulul azmi, wax nañ ne ñoom yitte bi nga xam ne amoon nañ ko ci daawa, ci woote ci yoonu yàlla tabaraka wa taala, ak sax bi nga xam ne saxoon nañ ko temb ngir xeex neen, ak doole bi nga xam ne amoon nañ ko ci xeex ba dëgg installé wu ndeysaan, ak tamit lépp li nga xam ne dal na leen ci yoonu yàlla ñu muñ ko dékku ko ndeysaan. loolu moo tax ñu tuddee leen ulul azmi mina rusul ndeysaan, ñi nga xam ne dañoo dogu torop ndeysaan ci yonent yi. kon ñi ngi noonu, ñoom juróom lañ, yal na yàlla fay leen. kon ñoom juróom ñooñu garaat yu kawe lañ am ci yàlla, rawatina nag sang bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam.